Hello and welcome to jàngal ma anglais ci wolof. Today our lesson is short adjectives. Tey suñu leçon moom moo nekk adjectif yi nga xam ne ni dañaa tuuti dañuy jël maanaam yi nga xam ne ni benn syllabe lay doon. ñi dem bu ci njëkk moom mooy heavy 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 buñ ko waxee moom mooy diis maanaam mbir lu diis waaw comme nga yëkkati dara mu diis. Example: the luggage are too heavy. The luggage are too heavy. The luggage are too heavy. Donc loolu lu muy tekki moom mooy bagages yi dañoo diis lool. The luggage are too heavy. The luggage are too heavy. Donc heavy benn syllabe lañ am foofu. Heavy moom mooy adjective short. donc short adjective loolu lañ koy wax benn adjective bu am benn syllabe. Example: be careful, it's heavy. Be careful, it's heavy. Be careful, it's heavy. maanaam bàyyi ko xel dafa diis loolu la ñuy wax be careful, it's heavy. bàyyi ko xel dafa diis. beneen example: which one is the heaviest? Which one is the heaviest? loolu lu muy tekki mooy ban moo gën a diis wala ban moo ci gën a diis. fii nekk waaw ban moo ci gën a diis maanaam danga am ñaari mbir di xool ban moo ci gën a diis waxoon ñaari di ko tollale mais dafa am boo xam ne ni moom moo gën a diis. which one is the heaviest? waaw li la ñuy wax superiority waaw adjective. beneen example mu koy tontu nekk: the red one is heavier than the yellow. The red one is heavier than the yellow. loolu lu muy tekki mooy bu xonq bi moo gën a diis bu jaune bi. The red one is heavier than the yellow. donc fii lu tax ñi def heavier maanaam da ngay comparer tollale waaw tollale. The red one is heavier than the yellow. bee bu njëkk bi dañu woon moom moo gën a diis mooy benn gënu koo diis. bii nekk dañu comparer ñaar bii ak bii moo gën a diis bii yaa ñuy xoolante. The red one is heavier than the yellow maanaam bu xonq bi moo gën a diis bu jaune bi. old buñ ko waxee lii lay tekki ci wolof mag wala mage wala màgget. màgget maanaam loo xam ne ni dafa mag wala nit ku mag ñu ne la kii mag la de. mage maanaam lu yàgg. màgget ku jëm ay example: she is getting old. She is getting old. She is getting old. She is getting old. mi ngi màgget comme nit ki daan nga ñëw seet si kii nag sama mi ngi màgget de. she is getting old. beneen example: Ali is older than Ibu. Ali is older than Ibu maanaam Ali moo gën a mag Ibu wala Ali moo mag Ibu. Ali moo mag Ibu. Ali is older than Ibu. gis nga fii old er la jeexee. beneen example: your car is older than mine. Your car is older than mine. Your car is older than mine. maanaam sa oto bi moo gën a màgget sama bos. loolu la ñuy wax comparative adjectives. old gis nga er la jeexee toujours booy comparer ñaar da ngay def er waaw. donc she is the oldest in our family. She is the oldest in our family. She is the oldest in our family. kii moo mag ci suñu famille bi maanaam kenn magu ko fa. loolu la ñuy wax the oldest maanaam kenn magu ko fa moom moo mag ñëpp. She is the oldest in our family. There is no one who is older than her. loolu lay tekki in English. There is no one who is older than her. kenn gënu ko fa mag wala kenn magu ko fa. Mommy is
young than Fatou. Mommy is young than Fatou. Mommy is young than Fatou. Mommy moo gën a nekk xale Fatou. Maanaam Fatou moo mag mami loolu lay tekki ba tey wala mami moo gën a nekk xale Fatou. Young. Ami is the youngest. Ami is the youngest. Ami is the youngest. Ami is the youngest moom mooy ami moo gën a doon xale maanaam kër gi yëpp ami moo fi mujj judd moom moo gën a doon xale. Ami is the youngest. Ami is the youngest. Fekkee adjectif bi dafa terminé donc bii la ñuy wax happy moo nekk nii moom mooy tekki kontaan. Fekkee nekk adjectif bi dafa jeexee lu ñuy wax y nii lañ koy régler ñu bàyyi ci xel. Happy donc happy gis nga benn syllabe la moom la ñuy wax kontaan ñi dem ci exemple yi. She is happier than you. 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 moom moo la gën a kontaan wala moom moo gën a kontaan. Moom moo gën a kontaan wala moom moo la gën a kontaan. She is happier than you. Moom moo la gën a kontaan. Gis nga happy bi y bi dañ koy changer def ko i yokk er ñu mën a comparer ñaari mbir. Beneen bi today I'm the happiest. Today I'm the happiest. Donc foofu forme contract lañ def ay am la ñu ne am maanaam tey maa gën a kontaan. Tey maa gën a kontaan wolof di wax tey moom maa gën a kontaan. Today I'm the happiest. Tey maa gën a kontaan. Today I'm the happiest. Gis nga y bi tamit dañ koy changer def ko i yokk si. Fast moom mooy gaaw comme ça gaaw ku mën a daw bu gaaw wala oto yi daw bu gaaw. Beneen exemple he is taller than you. He is taller than you. He is taller than you. Lu muy tekki mooy moo la gën a njool. Tall moom mooy ku njool mun na signifier ci mit ku mag. He is taller than you. Donc fii lu ñu am mooy ko dañuy comparer dañuy doubler consonne bi yokk er. I think she is the tallest girl here. I think she is the tallest girl here. I think she is the tallest girl here. Loolu lu muy tekki mooy yaakaar naa ne moom mooy jigéen bu fi gën a njool. Moom mooy xale bu jigéen bu fi gën a njool. I think she is the tallest girl here. I think she is the tallest girl here. Yaakaar naa ne moom moo fi nekk jigéen bu gën a njool fii. Okay guys, thank you for listening to me. Thank you also for watching the videos. Again, don't forget to subscribe in this channel in order to learn English. Thank you guys. See you in another class and take care of yourself. Have a nice night.